mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne bu ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous. ginnaaw bañ leen nuyoo bu tedd nuyoo bu sell jëme ko ci seen jëmm yu mag yu sell yooyu ñu amoon mbégte ak contentement bu baax ñëw tey ngir sànni ay kàddu yoo xam ne day jëme ci képp koo xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu wala yaa ngi teewlu lépp loo xam ne ñu ngi koy tàbbal ci kër gi askano ci YouTube te mooy Bichri People TV ñu gën kaa xam wala boog ñu gën kaa miinee ci langu wolof mbégteem askan wi kon mbokk yi tey ñëwoon ngir di leen balwaat àq di leen bal àq di ñaan yàlla nañ yàlla boole jéggal barkati Seexul Xadim kon mbokk yi ba ñu ñëw ci li ñu tax a jóg dañuy nuyu Cheikh Mamadou Mountakha te di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi bu baax te it bàyyi fi képp kuy xalifa général bu nekk ci réew mi rek yàlla na la fi yàlla gën a bàyyi ba yéene ji nga am ngir taxawee ko ci lislaam yàlla defal la na nga ko bëggee lu kawe suñ jot barkati Seexul Xadim kon mbokk yi nga am mbégte ak contentement bu baax bi nga xam ne amoon nañ ay programme ci koor gi bi mu tàmbalee ba ni mu xëccee nii jëm ci jeex yàlla dogal na dëgëral nañu kattanal nañu tamit ba programme yooyu ñu ci bëggoon a amal maanaam yàlla def na lépp antu na macha allah ñu ngi koy sant yàlla bu baax te di ko ci gërëm tàmbale nañ ko ci alhamdulilahi ci bismillahi rahmaani rahim jeexal nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne du dog ba ilaa yawmi diin kon mbokk yi ginnaaw loolu lépp dañuy ñëw di santaat internet yi nga xam ne ñooy suivre seen bii di Bichri People TV di leen wax ne gis nañ liggéey bi gis nañ taxawaay bi di leen ñaanal yàlla rek yéen ci am yàlla nañ ko yàlla fay waaye nag làbbali fas taxut fasaraw fasa nga ci kanam kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ngeen gën a yokkaat seen loxo gën a abonné waat di gën a partage waat gën a defaat loo xam ne maanaam day tax seen bi nekk ca ñu koy dégg fi ñuy dégg seen yëpp waaw te loolu yéen ñi rek yéen ñu ci mën a jàppale ginnaaw loolu mbokk yi ñuy santaat ñi nga xam ne personnel Bichri People TV bi nga xam ne ñoom it ñoo nekkoon ci liggéey bu am solo bi ku ci mel ne Fadal ibn Fadal ñu ngi koy santaat bu baax ak képp koo xam ne rek ñu ci tuddee Cheikh Mamadou Fadal moom ñu tudd léegi rek dañuy jël kàddu gi cant yëpp di ko teg ci loxoom mu jaaraleel ñu ko ci personnel bépp waaye duñ ci am di santaat ñi nga xam ne ñoo doon taxawee émission yi am solo yi ngeen doon gis di tàmbalee ci Serigne Mame Thierno Niang moom Serigne As yi ci teg Serigne Mame Thierno Niang mi nga xam ne moom lañ daraloon ci émission ndogali suñ premier numéro moom it di ko santaat bu baax waaye di jàllee ci si Serigne Abo Niang mi nga xam ne moo nekkoon suñu invité ci deuxième émission ndogali waaye duñ si yam di santaat Serigne Khadim Niang mi nga xam ne moom doon defaat émission Xare Badar waaye di wax ci lu jëm ci Xare Badar histoire beeg yaa ci aju yëpp ñu ngi koy santaat bu baax di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk xam-xamam te gën a leer ab dënnam ci noonu la ñuy ñëwee tamit di santaat Cheikh Mamadou Amine Niang mi nga xam ne moo ñu doon defal waxtaan wu jëmoon ci laylatul xadar ak ay ngëneelam ak laylatul xadar ak diggante soxna May ñoom it ñu ngi koy ñaanal yàlla leer ab dënnam yokk xam-xamam barkati Cheikhul Xadim waaye duñ ci yem di santaat Cheikh Abdoul Baqi Niang mi nga xam ne moo ñu doon defal waxtaan wu am solo woowu nga xam ne foofu moom dinaa fi taxaw tuuti ndax day ponk bu ma ñor lool macha allah moo ñu doon waxtaanal ci
werdu maxoos bi nga xam ne minallaahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam werdu woo xam ne muy bàyyi ko ci yàlla subhaanahu wa taala mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko seexuna alxadiim xaadallaahu lahu maxtar lahu. kon mbokk yi di gën a soññewaat ci werdu woowu wépp képp kuy murit nga jéem cee soññe jéem a xam lan mooy werdu wi jéem kaa jëfandikoo ndax kat njariñ dangu la ndax Sëriñ Tuubaa moo ne woon daana alhamdulilah dar leen kon nag léppam noonu lay demee waaw lépp loo xam ne maanaam ci sëriñ bi la bàyyi ko rek daana alhamdulilah bi laa dar leen kon mbokk yi ñoo ngi sakkuwaat ci yéen di ko yelwaan di wax ne képp ku mën a maanaam gëstu mbirum werdu maxuus ngal la waay def ko werdu la woo xam ne njëriñu kese la te du njëriñu àdduna képp àdduna ak àllaaxira kon mbokk yi ci noonu lañ ñëwee di santaat ki nga xam ne mooy moom la ñuy jox tey mu defal ñu émission bii di Sukkurus Koor muy Serigne Cheikhouna Niang muy waxtaanee lu jëm ci mbuurum koor maanaam zakatul fitri kon Serigne Cheikhouna bisimilah kàddu gaag ngoog. asalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiina bi ihsaan ila yawmi diini. ak taalibe yi nuyu ko ci turam ak santam di siyaare ci weeru tedd bi di ndokkeel baax a baax te di siyaare ci fukki fan yu mujj yi te mooy indi wax ne na xet xu ne naar la am ko de ci safara yàlla nañu yàlla ko de ci safara yaay Seexul Xadiim. kon desiwaat nañu seen site bi di tudd Bichri TV ci émission yi baaxoo amal ci weeru koor gi lépp di njëriñ jullit ñi desiwaat tey jii fas yéene indiwaat waxtaan moom solo xam ne yaakaar naa dana itteel ndax dañu toll ci waxtoom te mooy zakatul fitri te mooy murum koor yaa sa koy murum koor bu la waxtaanee tey ci gàttal rek xam naa ne dañ koy tënk ci ay tomb bi njëkk daañu wax ab atteem moom asali murum koor ñaari tomb bi mooy daañ xekkama bi tax yàlla farataal ko ñetteel tomb bi mooy danañ wax ki koy joxe ba ci topp ñeenteel bi mooy ki ñu koy jox juróomeel bi mooy kem bi ñu war a génne ci asaka juróom-benneel bi mooy waxtu ñu ko war a génnee suñu ko waxtu mayee insha allahu. kon buñ bëggee xam ne lan mooy zakatu fitri dañ ko tuddee zakatu fitri ndax dañ koy génne njëkk julli gi dañ koy génne moo tax ñu ko wax zakatu fitri. asaka yi dog mooy ba dañoo jullee ñu koy génne ci ñu ko tuddee zakatu ruus asaka yi bopp yi tax ñu koy tuddee mooy dañ koy jël bopp bu ne dañ ko koy génneel waaw ci biir bopp bu ne dañ koy génneel moo tax ñu koy tuddee zakatu ruus. kon bu ñu bëggee xam lan mooy ab atteem moom zakatu fitri ab atteem mooy farata la inda jumhurul fuqaha yi fa mboolem borom xam-xam yëpp farata la fa loolu ci nasul kitaab wa sunna la dikk na ci ne farata la furu déet yi nekk farata dikk na ci alxuraan ak sunna si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci alxuraan da ngay fekk suñu borom subhanahu wa taala di ñu nettali laaya bi ci suuratu A'la maanaam xad aflaha man tazakkee wa dakkara isma rabbihi fasalli loolu mooy tegtal ni kon farata la. nett nañ jëlee ci Naafi mu jëlee ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma Naafi ne Ibnu Umar ne laay bi ñu wàcc ci zakat Ramadan ci asakay weeru koor murum koor ci la laaj waa taa ci te mooy xadaf la mën di sakkee ba dakkar sama bi fasalee ñu ngi wàcc ci asakay murum koor ci la wàcc laay bi kooku addi boobu bay xaq yi moo ko génnee ba tey tim ku ñax ci hadis Abu Saïd al-Xadri radiyallahu taala anhu nee na yéen bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na di wax ne
xadaf la mu sakki wax dëkkat sama mu fasal léegi bu ko masaan wax ba noppi day séddale muurum koor njëkk muy xëy dem ci jullikaay ba bisu kori kon ci lañ déggee ne kon loolu farata la kon alxuraan saxal na ne farata la sunna si saxal na ne farata la hadis bi mardu yi moo ko génne ba tey ci ñett na jëlee ci Abdullahi ibn Umar radiyallahu taala anhuma mu ne yonent bi sallam farataal na asakay muurum koor ñu ngi ko farataalee léegi nag ci weeru koor la ko farataal asakay muurum koor ci la ko farataalee farataal la ko leen ci jullit bakkan bu nekk ci jullit ñi as gor wala ab jaam góor wala jigéen mag wala gone asakal farataal la ci moom farataal la ci moom ab àndaar saa am ñun tamrin aw saa am ñun saxiir benn àndaar ci tàndam wala benn àndaar ci peppum saxiir farataal na ko ci moom saax boobu nag doon xam ne li ñu toll ci kanam saax bi ñu toll hadis bi Maalik ak Nisaa ak Muslim ñoo ko génne kon loolu mooy ab atteem kon gis nañ ne alxuraan dikki ci ne na farata la sunna si sax dikki ne na farata la bu dee xikma bi tax bi ci nekk nag ci jiit asaka moom koor mooy tathiru lissaa'imi mimmaa waqa'a minhu min al-lagwi wa rafas mooy day laabal ki woor suñu tàbbi woon ci moom ci koor gi laqaw mooy waxi neen rafas mooy wax ju bon wala jëf yu bon yi daal di ci biir koor gi ak waxi nit caaxaan yi loolu boo ko génnee dala ciy laabal yow lu wooroon loolu moo xikam bi ak ci mu nekk di dimbalal fuqaraa yi ñu ñàkk ñi mën ngay dimbale ba bañ am lu leen doy ci bisu koy bi wala fi ñu jug dem di laaj ay nit ndax bisu feet la kon dañuy bëgg ñoom bis bi ñu yemoon ñëpp ci bis bi bëgg ñu xëy di laaj moo tax ñu bëgg nañ koo jox kon loolu xikma bi tax ñu ko bokkale ci xikma bi wa li takuna awnan lil fuqaraa ala kifaayatihim yawmal iid an duuri su'aati hadis bii kii moo ko nettali Hakrama jëlee Ibn Abbas mu ne Ibn Sa'd farataal na ba tey asakay muurum koor da koo farataal tuhratan lis-saa'imi min al-lagwi wa rafas wa tuhmatan lil masaakiin daal man adaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man adaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati moo wax bu njëkk ji solo bi li ko wute mooy day laabal ci woor ci làqu ak rafas lam ci teg mooy nekk aw ñam yenn miskin yi daal ne ku ko joxe njëkk ñu julli asaka la ju ñuy nangu ku ko joxe nag gannaaw bu ñu jullee ba noppi dañuy jàpp ne ab sarax la bokk ci sarax da ngaa jox ab sarax rek noonu lañ koy gisee ci li ci gën a soo am solo ñaari tax ñu koy génne xikma bi mooy ki koor bi dañ koy aj ci asamaan du yéeg lu dul dafa génn asaka muurum koor bu ko génne ñi door koo yóbbu mooy moom koor gi addis bi Abu Daawud moo ko génne kon xikma bi loolu mooy xikma bi génne asaka muurum koor ki ko joxe nag mooy kan te mooy al mu'ti ki ko joxe mooy war na ci ab jullit moom moo ko war a génne jullit boo xam ne as gor la moo ko war a génne joxe te am kàttan ci joxe gi moo xam mën naa joxe lépp wala lenn mën naa joxe lenn kooku moo ko war a génne dañuy sart mu nekk ab jullit te am kàttan kon ki nga xam ne te as gor fi am kàttan génne ko kon yoo xam bokku ci ab jaam génn na ci ki ko tëlee génn na ci moo ko war a génne boppam moom jullit boobu war koo génne bi nga koo xam ne moo ko war a dundal ci sariya yaa war a génne sa bopp yow jullit bi ak koo xam ne yaa war a dundal ci sariya yaa ko war a génne ci jegeñaar xam ne dañuy am mbokk jegeñaar ku ne na sa yaari waajur fekkee dañoo amut yaa leen ko war a génne yow jullit bi ak seen dindaam sa ñaari waajur fekkee dañu am ku ne dañoo yeewoo ñu leen liggéey bu ñu am ku ne liggéeyal seen dindaam yaa leen ko war a génne yaa ko war a génne ñoom itam jox leen ba tey nit ki ay doom yu góor moo ko war a génneel li fi am fi mu soriwul nit bu mu taf moo leen ko war a génneel bu nekkee mu taf bu mën a liggéey tamit kon bu gisee di kon doom yi bu mu sori mu xasee mosoo kon wàcc na ko kon li fi mu soriwul leen ko war a génneel kon bu mu soree waratu ko
mosu ko bu fekkee yàlla nekk na am xalaat waratu ko te dañuy mën a liggéey kon ñu ci wér bu mosu woon te ñu ngi liggéey amuñ kàtt mu liggéey moo leen war a génne ba léegi kon ñaar yooyu da ci daje waaw dañuy fekk mosoorul te mënagul liggéey mu génne leen ko waaye bu mosooree te mënagul liggéey suñu leen ko génneel loolu lu am solo bàyyi ko ci ba ne boo liggéey bu mu ko war a génneel mu ngi góor gi ne fi soo ba fi ñu borom kër tàbbi ci ñoom jote ñoom kon jigéen ko ne kon doomu jigéen bu ñu mayee ci seen borom kër jote ñoom kon moom waru fi ñoom kenn seen borom kër ñu war a génn waaye fekkee dañu ne mayoon ba nag seen borom kër jotee ñoom daal ci ba tey góor gi moom la ko war a génn borom kër moo ñu ko war a génnal ba tey góor gi ay jaam fekkee dafa ay jaam ci kër gi jaam yu góor ak jaam yu jigéen moom borom kër moo la ko war a génnal ba tey soxnaam bi moo ko war a génnal ak mbinaan ñi liggéey soxnaam moo ko war a génnal loolu ñu féete kon ne war boobu ñu dañ ci tegtoo ci ak waxi Sëriñ Tuubaa ji ñu dafa wax moom asaka ñu kon suñ boole nga ca tasu subaa ma naan zuma sakatu fitri saahum xattajib ankum wa am man kuntuhu minkum turib daana min muslimin bi julli ay si dëxri wa tuati xurran musliman sans fàqati suñ bi ne nag asaka yi mu koor ab àndaar lay doon àndaar nag wax na ne mooy bu ñu ko doon xayma tey jii mooy lu fees ñaari loxo yoo xam ne nii moom suñu tetaan yi dañu doon tàllal dañu ma tàll si ñaari loxo yi ba noppi loxo yi maq bu dafay nii ñëpp la doon bu nekk te nekk loxo yoo xam ne nii dañoo digg dóomu mooy tuuti lool réy loolu wax ni mooy saak ci xayma loxo yoo xam ne nii borom da koy tàllal dugal wëpp ba noppi day digg dóomu bu réy di tuuti loolu am ñu mooy saak waaye ci gàttal rek saa mooy benn kilo ñaari kilo wala ñaari kilo liibar loolu moo ci moom la ñu gën a xam wax ci matal yi suñu ko nee nag kon borom kër moo ko war a génne ak koo xam ne ab dundam moo ko war a dundal gis nga jullit ak jullit lay doon te li koy génne mooy lépp ci dund jamono ji dañu seen jamono lu ci ëpp li ñuy dundee jamono yooyu gox ba mu génne ko ci ak loolu mu mën doon nag fekkee waaye loolu la ñu dundee lu mën doon ñu génn ko ci loolu ki nee nag as gor la koy jox boobu jigéen ñi as gor te ab jullit lay nekk te day ñàkk kon duñ ko jox ab jaam duñ ko jox biifar duñ ko jox koomam kon loolu gàttal mooy ki nga xam ne moo ko war a génne bu dee ki ko war a génne nag ki ñu ko war a jox day nekk ab jullit mooy njëkk ab jullit lay nekk kon kenn du ko jox biifar as gor lay nekk tamit duñ ko jox ab jaam ku ñàkk du lay doon duñ ko jox koomal moo xam kooku góor la jur ko la te as gor te ñàkk moo xam góor la wala jigéen la moo xam mag la wala gane la dañ ko war a jox moom suñu ko wax ci gannaaw waaye wax ci moo ran muslim saa fàq ni mu bëri daal na nga ko jox as gor tey ab julit tey borom ñàkk kon loolu mooy ki ko war a jël kenn du ñu xam ne mooy xadru zakat fi kenn du mu war a tool nag lañ wax ni ab àndaar lañ wax ab àndaar ci ko war a génne àndaar boo xam ne nii dañu seet lu ëpp ci dundu jamono jooju réew mi ma nekk li ci ëpp lu ñuy dundee ko jëlee ko ca lu mel ne xam pepp ak sax yi xeeti pepp la ak suuf mboq tàndarma raisin bur si ceeb yooyu ci ñu ko war a génnee su fekkee jamono yooyu dëkk booba kenn ci lañuy dundee lañ ci war a génne àndaar boobu àndaar boo xam na ko ci gannaaw léegi mooy lu fees ñaari loxo yoo xam ne ni borom da koo tàllal nëbbu leen te loxo yi di juróom mooy du tuut loolu du rëy loolu loolu nag bu ko xëy na ñaari kilo ci lay toll wala ñaari kilo liibar li gën a not ñaari kilo liibar am nañu loolu loolu sëñ bi wax ne ñun muslimin di julli ay si daxi waaw lépp ci dund dama jot ba tey daañu leeral ci biir kenn du ma toll ci biir dañ ci leeral ne asaka ci boppam ñu gisee ko ne du wàcc nit ki fekkee jullit bi waxtu yu asaka waree da koo mënoon waaye génnee ko ba waxtu woo weesu wala sax génnee ko ba ñàkk ak ñàkk dab ko du tax mu wàcc ko day aju ci aw loosam da koy fay li fi ñu dafa war a fay loolu ñuy bàyyi ci xel baax a baax ba tey bu ndagal na ci jullit bi mu nekk génne ko fekkee yaakaar na su ñëwee dana ko mën a fay kon dagal nag mu nekk génne asaka murum koor su fekkee yaakaar na bu ñëwee dafa mën a fay nag moom wàcc na ko waaw loolu moom bu dee ci mosali fiqh da ko fekk ba tey dañu ñu leer ci ne àndaar boobu muy génne dagal na mu jox ko benn àndaar mu jox ko ay miskin yu bari
mu tasaat si loolu gën a àndaar dagan ci mu fokk ay àndaar yu bari jox ko benn miskin waaye nag loolu li ci gën a nopp mooy jox àndaar yu bari benn miskin ndax benn àndaar moom boo séddale ay miskin moom yaakaar naa seen njëriñ la bari ci ñoom du leen mën a jëriñ lu bari waaye nag kon li gën fokk ay àndaar yu bari bari boo ko dajalee jox ko benn miskin loolu moo ko ëppal njëriñ bi ci topp mooy ci tomb yi juróom-ñeenteel ba mën nañ koo ndax mën koo génne ci xayma get yéene ko ci xaalis wala déet loolu ba nga xam ne wax nañ ci ay wax yéen bi am na ci waaye bu dee masuru Hanifa Hanafiya Abu Hanifa moom daganal na ko nga génne xayma get nga génne ko ci xaalis masal àndaar bi mu war a toll nga ne nangam la war a jël ci xaalis àndaar bi nga jox xaalis bi xob xaalis bi génne ko joxe ko loolu dagan na ñoom dagan na waaw su fekkee xaalis bi nga jox mu ëppal ñoom foqaraaw bu ñu ko jox ndax ñu boo ko joxoon àndaar yu bëree bëri bi ñaare dama du ko am njariñ mën naa sax dem jaayi ko def ko xaalis kon li gën mooy nga xayma li nga war a génn àndaar yi def ko xaalis jox ko mu ko kon njëriñ bu dee nag ñoom doon ngir gis ba gënuñu ko masal mali dëgënuñu ko masalu saaf yi dëgënuñu ko am ñu xam ban dëgënuñu ko ñoom dëgënuñu génne ko ci xayma ndax addis bi yëpp foofu am tax mooy dañ koy génne ca yéere xam sax yi suuratu tamru zabit urs addis boobu dafa moom dama gis kenn saxaaba yi génne ko ca xayma ko def ko xayma def ko xaalis di ko génne moo tax ñun ci addis bi sukkandiku ba ne dëgënu ci waaye bu dee amu xam ne moom dagan na nga génne xayma ji def ko xaalis bi jox ne ko moom dagan na ko kon daal li gën a ñëw mooy li Abu Hanifa wax ak i saxaabaam ndax xar bi li ñu ci xam ne ndax xaral bi mooy sàmmante maslaxa faqir bi mooy njëriñam ci nga koy jox lañ ci sàmmante waaw ndax alal ku ne boo ko joxoon bu bari bi da koy jaay ko xaalis mën naa am kon li ci gën loolu kon loolu mooy li gën a yaay def ko xaalis jox ko waaw su fekkee xaalis bi moo ko ëppal njëriñ daal nga jël ko ci xaalis mu gën a yaay jox ko mu jëriñ ko kon mu dem ci tomb bi ci des mooy juróom-ñaar tomb yaakaar naa waxtu bi bu ñu war a génnee ba tey am wut am na ci waxtu bi ko gën a génnee bu dee Maalik yi ak Hanaabila yi mooy Abu Hanifa Ahmad Hanbal ak Masab Maalik ñoom daga na leen génne ko njëkk te kori bi mu jiitoo kori bi benn bis wala ñaari bis dagan na ñoom daga na leen Maalik ak Ahmad Hanbal daga na ñoom nga génne ko bu ñëwee gannaaw suba la kori bi nga génne ko wala bu ñëwee suba la kori bi nga génne ko loolu dagan nañu ko ngir ñu tegtaloo ci hadiis boo xam ne nii Ibnu Umar moo ko wax Ibnu Umar na ne yéen sax dañoo digaloon ñii génn muurum koor njëkk nit ñi génn jëm ci julleekaay ba ñu génn bët loolu bu dee naaj daane Ibnu Umar nee na daana génn moom xam nga moom daana génn ak muurum koor njëkk bisu koor yi dañ ko jiitee benn bis wala ñaari bis Abdoulaye moo daan def moom kon ñu tegtaloo ci ne kon dagan bu dee xamante ni ñoom ne fi mu waree mooy bu fajar bi xam bisu iid bi bu ñu demee fajar bi jot foofu lay waree foofu lañ ko war a génnee ndax day jàngal xam dafa aju ci bis koor bi ci la aju kon suñ ko jiitu bis bi bu ñu demee fajar bi jot ñu ne tey la koor bi ci fajar bi nga ko war a génne joxe ko loolu nag Sëñ Tuubaa da ngay Sëñ Tuubaa di ko nekk ak ñoom ndax boo demee ci biir maanaam wa an tuluu'i fajri min qabli salaat hindu nudiba ixraaju zakaat wa kariha ba'da tuluu'i shamsi taxiruha ka zaydi duna labsi suñu nee na dañoo sopp julli asaka bu fajar bi fekk njëkk ngay julli suñu nee na dagan na foofu dañ ko sopp nga génne bu fajar bi xaar njëkk ngay julli ji foofu dañ ko soppee ku génne teg ci ne dañuy si gannaaw bi jant bi sooy muy génne di ko joxe dañ ko si ndax boobu dañu amatul njëriñ ndax day fekk mën naa di koy joxe waajooti ba tey yéex ji ba tey noonu ñu sibee doole yi dañ ko si ni nga war a génne saa nit ñi ak kenn bi ñi nga war a toll nga dolli ko loolu tamit dañ ko si nit ñi nga war a toll noonu nga ko war a teemale joxe ko noonu waaye di ko dolli ngir ak kër jël ko bu dee ni Xaasim moom tax ci mu doon Kubra Ibnu Xaasim doon rek suuf mun na moo teel mu doon Kubra téere mag bu am solo boobu moom nee na ñu war a génne bu ñëwee weeru feeñ waaw bu jant bi sooyee ci biir weeru koor ci biir weeru génne moom loolu wax waaye foofu nit boo see wuute yi am yëpp ñu àgg ci koo xam ne dafa faatu gannaaw bu jant bi sooyee ci biir weer njëkk fa yem jot kooku moom bu dee am na fi dañu wóoru ko wala koo xam ne dafa gën a àdduna fi judd gannaaw bu jant bi sooyee ci fajar xarugut bu dee bu njëkk bi ki nga xam ne dafa faatu gannaaw bu jant bi sooyee la faatu ci fajar jiitugut
bu dee ki nga xam ne bu dee ki nga xam ne mi ngi tegtaloo ni njëkk fajar lay war kon dañuy fekk ne kon moom dana ko war ndax bi ñuy jël adduna booba waxtu war jotagut bu dee ki nga xam ne ni dane dafa judd gannaaw fajar xaree la judd kon kooku da koy war ndax waxtu war asaka ji asaka war fekkoon ko adduna waaw mooy loolu kon bu dee ki nga xam ne dafa benn adduna gannaaw bu jënd sooyee te boobaa asaka dina ko war bu dee ki nga xam ne dafa fàtte gannaaw bu jënd sooyee asaka da koy war ci ki wax ne gannaaw bu jant bi sooyee lay war bu dee ki nga xam ne njëkk fajar bu fajar lay war nag ku ci faatu ci diggante wala mu ci diggante bi ci waxtu woowu fekk ko fi du ko war noonu lañ ko gisee ñoom bu ko defee loolu nen la woon ci nga xam ne dajale woon nañ ko xam naa ne yaakaar naa loolu mooy li dajale woon waajaloon ñu sant yàlla baax a baax tamit ñaan yàlla sama borom lépp lu ci jub ñu xam ne ci yàlla la ci am mbaaxam lu ci dëgg ñu jàpp ne suñu xelu mbokk mu gàtt rek. mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne bu ngeen ko xam seen wàllum diine moo xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous.